te tey ma wax ci Sénégal ñëpp dégg waxoon nañ ko waxati ko président Ousmane Sonko ku mu neex ak ku mu naqadi yàlla moo ko jël def ko ci xolu nit ñi. loolu nag élection yii ñu jëm yàlla mooy joxe ndam mais tey képp kuy nit am xel xam nga ne tey président Ousmane Sonko bu kenn àndul ak moom sax ñëpp xam ne te yàlla ànd na ak moom kon tey bu taxawul même bu taxawuloon coalition taxaw woote sunu borom ànd na ak moom te incha allah dina ko jox ndam kon nag tey bu yaatalee def coalition o ay alliés ñëpp ñëw bokk ak moom de bokk ak baay kon du gañe moo tax alliés yi ànd ak moom xam nañu ne sunu borom jox na ko ndam incha allah rabi ba pare kon du bëgg a gañe moo tax coalition yi ànd ak moom du bëgg koo yokk doole moo tax ndax sunu borom may na ko doole ba pare mais dañoo bëgg a ànd ak moom dolli ko bu mënoon fukk ñu ànd ak moom dolli ko ba mu fukk ak juróom bu ma nee fukk ak juróom ñu ànd ak moom dolli ko ba mu am ñaar fukk lu mu fu mu taxaw rek war nañ koo dolli ba incha allah lépp lu mu woote ci Sénégal sunu borom mën ko cee may ndam loolu moo tax alliés yi nga xam ne ànd nañu moom yëpp ànd ak waa parti muy waa Pastef ñu bokk ndey bokk baay taxaw pour incha allah le 17 novembre 2024 bu ñu paree yàlla may ñu majorité bu écrasante ci assemblée nationale. am na ñu ko wax 165 députés lañu ci Sénégal mais waxuñu gagné wala am majorité dañ leen a bëgg a duma yu méttee duma yi moom am na ba pare ñëpp gis nañu ko. mais maanaam dañoo bëgg duma yu méttee duma yoo xam ne assemblée bi ñu fa ñëwee bu waa coalition Pastef taxawee am na ñoo xam ne dañuy daw di làq dugg ci suufu taabal yi kon nag loolu la ñuy wut fu mu nekk nii duma yu méttee ba 46 départements yi nekk Sénégal yëpp le président Ousmane Sonko et la liste Pastef gagné ko gagné largement la liste nationale kon nag loolu la ñu bëgg te incha allah rabbi sunu borom dinañu ko may loolu nag moo tax département bii ñu nekk muy le département de Kër Massar yàlla dogal na ñu jiital fi suma rakk muy l'honorable député El Hadji Souaré moom mooy la tête de liste du département de Kër Massar ñu taftal ci suma beneen jarbaat bu ñuy wax Ramatoulaye Ndom ñoom ñaar ñëpp mun naa wax ne maa leen yar El Hadj suma rakk la ndax mook suma rakk ñoo naan ànd daawu jóg suma kër guddi ak bëccëg man dem naa ba sax ba miinanteeg seen waa kër ba daan dem ci këram lu bare kon suma rakk la loolu du tey yàgg na politique boolewuñu Ramatoulaye mi ñu def aussi deuxième sur la liste départementale moom yaayam laa daan àndal di politique ca jamono Moustapha Niasse nekkoon na sax grand parti ba yàlla dogal bu ñëw Pastef moom suma jarbaat la kon tey ñi ñu investi département bi ñëpp politique boolewuma sax ak ñoom kon nag tey même bu ma bokkuloon fenn sax dinaa futteeku jàppale leen ngir suñu borom may leen ndam kon nag tey li ma boole ci yëf yi dafa bari te benn bu ci nekk jar na mu futteeku kon nag futteeku naa ni mu doon futteekoo te incha allah du ma yërëm suma yaram du ma yërëm suma xel du ma yërëm suma alal samay àndoon